maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant man la Famara Ibrahima Cissé peut-être que vidéo bu may def nii mooy nekk vidéo bu mujj par rapport ak combat bi nga xam ne ñu ngi ko commencé mener depuis 2009 di dénoncer les abus bancaires de manière générale. donc yàgg ngeen moo wax ni dama wéet ci xeex bi mais nag dafa am benn acharnement boo xam ne dafa commencé am par rapport à ma personne. Parce que la consigne qui a été donnée dañu wax ci consigne bi mooy il faut que pour ñu arrêté ma donc suba dama am procès à partir de tribunal ma leen di invité ñëpp nga ñëw fekkee procès bi le mardi le mercredi dama war a encore wuy ji police Médina parce que tey lañ ma woo convoqué ma pour ma dem wuy ji leen ci par rapport ak problème bi ma am ak PHS ci dagg yi leen dakkoon te teguñu ko fenn te ñu joxoo ceeg man négocier ceeg man ma takk seen biir bañ. Donc, coûte que coûte, il faut que nous arrêtions. C'est ça la consigne qui a été donnée. Léegi nag man citoyen laa rek nekk ingénieur financier nekk doctorat en philosophie doon xeex rek pour sama réew parce que gis naa ni taux d'intérêt yu leen di appliqué dafa jéggi dayoo. Donc dafa bëri abus yoo xam ne banques yi institution de microfinance yi compagnie d'assurance yi ak émetteur de monnaie électronique yi ñu ngi koy teg askan bi donc loolu nekkoon sama xeex pour que ñu améliorer ko bu ko defee ñu xaw a booster la bancarisation de manière générale. mais nag comme dañoo nekk ci dëkk yoo xam ne dafa xaw a compliqué parce que dañuy xoolee bëtu ennemi parce que tamit c'est vrai je suis dérangeant et puis ay milliards la ñuy perte ci xeex bi may xeex. donc lépp rek pour seen gafaga ngeen mën koo gën a sàmb xam naa ni comme à partir de après demain bu dee wuy ji naa police Médina li fa xew man de toute façon préparé naa sama sac moo nekk nii bu dee li may yóbbu tamit ñu yóbbu ma mais li ma leen di ñaan rek mooy ngeen continuer xeex bi pour la mémoire n'est-ce pas de tout ce que nous avons fait ensemble donc xeex boobu mu taxaw da ngeen ko poursuivre da ngeen ko continuer parce que yéen ñëpp xam ngeen ni boo duggee bi banque xaalis bi la fay dugalal bu génnee yéen ñëpp xam ngeen mu toll dañ koy xaajaat ko ñetti pàcc sax lii des du bare léegi nag comme ñoom acharnement bi dafa yéegu ci objectif wax naa leen ko arrêté Famara Ibrahima Cissé ko donc man mun ma ci dara mun nañ ma arrêté mais man li ma leen di ñaan et pour que man ma tranquille que ma nekk sama xel dal mooy ma gis ni xeex bi nga xam ne commencé nañ ko depuis 2009 arrêté wuñu ko tant que banques yi arrêté wuñu seen njuuj jaaj sàcc dëkk sërëxal ak jaay doole ñuy jaay doole usage yi tey message boobu laa leen bëggoon yóbbante di leen gërëm leen sant jàppale ni man moom je suis clean aw ma problème pour ñu tëj ma aw ma problème pour ñu arrêté ma aw ma problème pour ñu def benn acharnement ci man parce que tàbb naa ko depuis 2009 ba léegi donc dama ciy blindé wu li yëpp préparé woon naa ko par rapport à ce combat là parce que ce sont les risques du métier comme am na nag bon man dama leen di tàggu leen wax ni le combat continue et je vous remercie.